محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi murid yi yéen ñi laay waxal jox leen ma seen noppi xol te teewlu ànd ak wor ma murid yi yéen ñi laay waxal jox leen ma seen noppi xol te teewlu ànd ak wor ma gaa yi dëkkee attaqué yoon weeg doxinam ñoo tax ma jukku ne danaa la wax mbiram ngir ñaari xaaj lañ benn xaaj bi tasawuf lañ bañ a gis ba ku ca ngoy ñu teg la dof moo tax ñu dëkkee xeex tariixa yi réew mi ngir yépp raaf ñu des fi gàddu riir mi te jàpp nañ ni buñ notee murid yi not ñépp mën a samp jiite gaa yi yii rekk a tax bis bu ne ñuy wax yu ñaaw jëmee ci yoon wi dëkke sos ak wër di meew fuñ tollu naa sëriñ si baaxuñ moytu leen bëgg ñu bàyyi sunu sëriñ si topp leen baneen kuréel bi wujju lañ ñu jàppee ba fuñ waxee nga gis ci nit ñu jéppee màggal bu dëgg malsee nga gis leen ñu taxaw di wër média yi rek di sos dootuñu selaw rajo yi internet bi foo jaar ñuy wax mel ni jinax fu nañu gas fa ay pax nee nañu Seex Bamba amul dooley joxe wirdu kaneen baakum ko jox tam doo texe Seex Bamba fekkoon na sëriñ Mor baayam yor wirdu xaadir ba ci ay ndijaayam mu daal di jël wirdu ko juróom ñett ci ay at làq ngërëmal borom radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanul mubiirul jaani mu delluwaat jël wirdu tiijaan ba mu am juróomi at ak ñett am ci ay ngërëm radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwanul ladi alaani gannaaw ba nag la jëli Chazaliyu am ci ngërëm yooyu yem na kuy waliyu radiya anni sibtuhu abul hasan alayhi ridwanun yuxallidul hasan ci géej ga sax moom ahmadul mbakkiyu daana fa wirdu Chazaliyu am na ci ab buntu di xisbul bahri am ca waneen ñu naa ko xisbul barri moo tax fa géej mooy ci xisbul bahri ba am colol yéemoon na géej ak jéeri ne saayu toogaan du ko wirdu fu mu jaar faaw mu gis malaaka yi ñëw di ziyaar jàngal laxat jaa aniya li zawri jundul ali kiimaan la woon fil bahri mujj na nag def alxuraan muy wirdam demal nga gëstu danga ko gis ci mbindam kitaabul azizu saara wirda lii wa nafa ani idaaya tarda booleeg di bàkk yàlla rek ci bayitam di ko toroxlul ak di way ab yonenam ci lii la sax nekk ci ak yeneen mbóot yoo xam ni kenn du ko xam ngir ak xóot ba yàlla xëy gërëm ko jox ko lépp ñam daa firoy mujj na faw xa ñépp gaa yi wëyoon seen wirdu ya ak seen mbóot ya lépp la jël jox Bamba booleeg ruuya muy wirdu xaadira ki wirdu tijaan ak Chazali Seex Bamba daal mooy ndaanaan yépp yónneen moo ko joxoon ña ko yor ñoo am ndigalal jox ko gaa yi leen dar moo del siwaat ci Bamba jox ko yépp ni ko na ñépp maase jox la nopp wirdi yi am nga ndigalal di ko joxe maa la ko jox ku ngoy ci yow daal di texe gànnaar la yónneen xëy indil ko wirdam mi wirdu maa xuus ku ca jàpp am ndam juróomi fan ci weeru koor la ca jotoon foofa ca gànnaar naare ñoo ko seede woon bam ca jotee la woo Xasan di am naar ni ko ñëwal ma jox la tey lu doy waar yónneen samaam moo ma indil saa wird man moo wird maa xuus na nga ko fonkulal Xasan boobu la jël daa ak xalim bindal ko ni ko jëlal te ku la soobit jox ko sëriñ Basiru nee na ku ca jàpp nga yépp bu ragal ak këpp te ku ca ngoy lañ daa digg ca wird ya da nga ca jot te bul ragal seen xuppe ya fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii la taxaafu kabta wal waxda minhumu taxuusu thumma la xaafa alayka min waidin musjala daam bam jugee gànnaar ba ñëw fii Sénégal da koo tasoon ci réew mi mag ña daa ko laal léegi nit ñëw gàddu wirdu tiijaan mu yee salaat jox ko mu bég lool kontaan léegi nit ñëw yore Chazaliyu mu yee salaat ko def la ab waliyu léegi nit ñëw yore wirdu xaadiram mu yee salaat teewul nga nekku muritam ngir wirdu yi yépp yónneen moo ko jox bu ko ci soob lay joxe teewul muy dox banaar ya sax daanañ booba fa gànnaar toog ci këram ay fani fan ngir di ko xaar buñ ko gisee yeeslu ci moom seen wirdi ya moo gën a gaaw xam nañ ni moo yor sirru ya waxuma sax wirdi yi waaye ngir ya moo ki ko donn moo ko wax ca waya
ورثتني فقه الإمام مالك عليه رضوان الكريم المالك نفعتني لي كنت بالمنافع وقلت لي فقه الإمام الشافعي وجدت لي منك منى لطيفة وقلت لي فقه أبي حنيفة يا خير قائد حميد حمدا قد قلت لي فقه الإمام أحمد léeg-léeg ñu naa la di wa doonoon sëriñam di ko sosal ngir bëgg a wàññi ab cëram waaye sëriñ sépp la Seex Bàmba defoon ñuy sëriñam jàppul ci kii bàyyi keneen ngir fu mu tuddee kenn tuddaale ñépp ngir war ma rek waaye yoneen lay topp machaayix yi Seydina Jilaani wa Saadaliya Maahu Tijaani Seex Bàmba ne leer na ci yéen ñi xellu nisaab sëriñ kenn la mooy rasulu baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu nee na borom ngir yëpp sax da leen di roy ci fiq par rapport la wutoon ñëpp a ko doy a'immati fil fiqhi malikil ali wa shafii wal xanafi wal xanbali teewul munoon ay taalibeem yéen jàpp leen ci ngiru malik te bu leen diingat keneen waxoon na it ay taalibeem wirdi yi moom woo leen ci ngooy yoon la wujjëm fa seen borom fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad tijani aw li sawahuma min al aqtabi id kulluhum qataan ala althawabi fa kulluhum yadcu almuridina ila taati rabbil arshi xaythuma jala ñëpp la nangul mus la diingat kenn ca ñëwayoon ba yàlla xëy ko tànn jël wirdu yaag salaatu yaag seen mbóot ya jox ko moo tax du moroomu gaaya te moom du wirdu rek la daa xiir aw nitam fu na la leen daan jaare yoon yépp la xam fam jaare la Cheikh Ibra Fall kat bokkul ak fam jaare maam Cerno te kenn amu ca ndog xam ngeen ne sëñ Daaru Xasan yoon wa mu jaar wuute na lool ak kañu naa sëñ Mbay Saar Cheikh Bamba daal kiimaan la Mbàkke Balla kenn mun la xam cër ba mu am fa yàlla fii rek a tax ngeen bañ ko ak seenu kañaan waaye masul yéen a julit benn safaan nun ñi ko gëm fu mu toll noo ngi rafetal ngeen dëkke gaaruwaale ak di ko sosal loo leen di gën a wax nu gën koo sopp ngooy noon ci moom faw te dootul dëpp te nit du wax ba mën a wàññi dara jaam te ku ko jéem yaay gën a yées ci bépp jaam darajati taalu walay satan xafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit kii ko mus topp ko xam ni mbër la ñépp la raw ku mer kalaamel yàlla sëriñ Saalihu Géey Badar